bismillah alhamdulilah wa kafa summa salaatu wassalaamu ala rasul mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtafa amma baadu mbokki tedd yi ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax subhanahu wa taala ñu gindee teg ci yoonu jub bi waaye mu yoonal ñu diine yu jub yoo xam ne wax na ko ne mooy millat ibrahima xanifa wa ma kana minal mushrikin di sant bu baax a baax moom yàlla ci li ñu gindi ñu koy ñaan toujours di ko wax ne ihdina siraatal mustaqim waaye mu gindi ñu teg ñu ci yoon woowee ñu koy ñaan mu saxal ñu ci sant bu baax a baax ci li ñu jox ci ay xéewal ñoo ko ci sant bu baax a baax xéewal yu bare ni mu sotti ko ni mu ñëwee ni muy juyoo ci waxtu wu ne ñoo ngi ko sant bu baax a baax jalla jalaalu di seede ne amul benn buur bu ni jaamu googu nekk dëgg fal di jariñ ñàkk jaamu gi nekk neen di lore ku dul moom wa huwa allati fi sama ilahun wa fi l ard ilah wa huwa alxakimu alim mooy yàlla moomu mooy ci kaw moo fay buur waaye fii ci suuf tamit moo fi buur kon jaamu gi da nga koy jaam moom kase te doo ko boole ak dara waxdahu la sharika la yàlla moom nag mooy soob moom lay neex mu xool koo nekk jaam yi mu dëppale ko dafa ko tawféex mu am mën a topp yàlla ak di jëf-jëf ju baax ba jëf yooyu mu di nekk jëf joo xam yàlla koy nangu seenu jëf yàlla nangu ko lool yàlla barkeel ko loolu moo koy soob ci jaay mu def ko yàlla nañu ko defal waaye mooy sànk koo neex ci aw yoomam sànk gi mu ko sànk du dolli li jaam bi góor naan mi ngi ci jaamu yàlla fekk mi ngi ci neen day yëg ni mi ngi ci neen waaye xamul ni mi ngi ci neen fekk ne jàpp na li mu nekk ak lu ak baax la ak jub la fekk ne mi ngi ci ak réer gu sànku metti dalla saayuhum wa hum yaxsanu annahum yuxsinuuna sunaa jàpp na li muy def baax na fekk ne mi ngi ci ak réer gu rëy rëy maanaam dama faat ci loolu boog di xam ne li mu nekkoon ak réer la yàlla na ci yàlla musal di seede ne anna muhammadan abduhu wa rasuluhu di seede ne muhammad moomu kat ibnu abdullah yégal ne ab jaamam la xamaa mooy nekk ab yonente kon jaam gi boo ci génne subhaana li asra bi abdihi wa annahu lamma qaama abdullahi tabaaraka alladi nazzala furqaana ala abdihi yépp day jëfandikoo ab jaam te yépp day nekk ci wax yu tett lay wàccee ci moom waaye yépp day wax ne jaamam ba kon jaam la waaye ndawam la bu ko génne mukk mu bañ a nekk ab jaam qul innama ana basharun mislukum man nit laa comme yéen kon muhammad moomu yëgal dafa am waajur bu jigéen am waajur bu góor jaam la comme yow kon jaam bi nag ku nekk bàyyi xel ci loolu yàlla tànn ko def ko mu nekk aaxirul ambiyaay wal mursalin maanaam yonente yi moom mooy ki ci mujj mooy ko tëj ginnaawam yonente amatul alayhi salaatu wassalaam lam andi woon rek la ñuy jàngi topp ko waaye keneen ku ñëwaat ne yonente laa yëgal ne dafa réer day réeré dafa sànku day sànke te tamit kaddaab la dañu wax nekkul dëgg kon ñu war ci ñun mbokk jullit yi sant suñu baax ñu topp kooku di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem aw yoonam ngoy ca xam lam nekkoon ñu nekk ca ndax loolu mooy lislaam lu ko mooy rek da ngay nekk ak réer comme ni ma ko waxoon léegi jàpp yaa ngi ci lu baax fekk li nga nekk baaxut sant yàlla baax a baax ci lim ñu xéewalal ñu nekk ci ak njubam di ko topp suñ kam kàttan waaye sant bu baax a baax ci li ñu gindi ci lislaam ci diine jub ji ñaata nit ñoo sànku ci diine lislaam xamul lislaam xamul diine ji wala sax ñu xam ko waaye jéemuñ koo xeeñcu jéemuñ koo gëstu jéemuñ ko topp yàlla wërsëgal la yow nga xam ko di ko topp loolu xéewal nga xam ne war nga sant ko ci baax a baax ñooñu nga xam ne yàlla dafa mer ci ñoom am mer moo xam ne mer mu màgg la mer mu rëy la booy xool kaw suuf ñu ci ëpp la ñëw sànku ñi ci ëpp jullit ñi ñoo gën a néew benn ñaareel mooy ci biir ñi ne ay jullit lañ am ñoo xamante ci ak sànq lañu nekk nee na ay jullit lañ ñu ngi woor ñu ngi julli waaye ñu ngi ci ak réer yow mi yàlla nag boole ci ñu néew ñu yàlla gind na leen nga bokk ci ñoom bokk ci ñi nga xamee ne ñu néew la waaye topp la yàlla lay digle ak yonenteem nga gën a ci loolu xéwal la gu màgg kon war na ci jaam bi mu sant yàlla di ko tudd di ko bàkk kama hadaakum comme ni la yàlla gindee afaan yàlla di la gindi nga nekkoon lool ci ak réer goo xam ne réer gu tar la yal na yàlla saxal ci ak njub yal na yàlla may ñu sax ci njub bare ak moom mu gërëm ñu
mbokk tedd yi ñu yëg ne tey jii di bisu ajjuma dafa nekk ajjuma goo xam ne dafa tàbbi ci diggante li ñuy wax ñaari feet yoo xam ne xeer yi xam ne dañoo réer nation yoo xam ne dañoo sànk dañoo réere lool diine ki di wax Masih Isa moom ñuy wax naan diine lañ topp dañ ko réere lool te doon la alayhi kon ak li xew ci seen xew-xew boobu ak niñ sànkoo niñ soree seen njubu yonent googu tey jii seen diine jooju lañuy wax diine mu am soppi am luñ ca changé am luñ ca dugal te bokku ci woon ñu taxaw dañ koy jaamu yàlla di jaamu yàlla ci loo xam ne yàlla bëgg ko yàlla gërëmu ko ci ay wax ci ay jëf ci ay symbole lu ma doon loolu ak sànku la ci goo xam ne am na ñun jullit ñi bi ñu yàlla defalee ñu am feetu goo xam ne dañ koy wax ka arafa di wax bisu tabaski di wax ayaamu tashriq yi nga xam ne yàlla yoonal na ko ñun jullit ñi ñu am ay feet yoo xam ne doy na sëkk walees ni xool yeneen feet yoo xam ne ay jaam yàlla la ay tudd yàlla la ay ñaan la ay aj màkk la ay tabaski la yooyu jullit bi bu ko bàyyee demaat yéen feet kooku dafa sooy lool diineem waaye sooy lool am njàngaleem lislaam kon yow mi mooy ci yooyu jàpp ci santal yàlla baax a baax a baax bi yàlla gindee waaye nga yàlla baax a baax nag yàlla mu saxalal la ci njub googu nga xam ne ci nga nekk ñu yëg ne mbokk yu tedd yi li ñuy wax iidu nasara ñu ne lii de mooy feetu chrétien yi yëg ne loolu dañ koo sos xad ahdasuuhu li ñu foog ne dafa nekk di yeesalaat dund yonent yàlla Isa alayhi salaam loolu même boo demee ci ñi xool wàllu histoire nekk ci chrétiens yi dañ ci am ak wuute gu tar lool rawatee nag ñu ne kon tey bis bii la woon wala weer wi la woon wala at mi la woon kon loolu kon bu ñu ko démee dajale kon nit ñi kon sànku nañ parce que mu nga dem nga ne ba àgg ci quatrième siècle bi daanaka ci ngay xoole ñuy doog a commencé di def seen feet yooyu dem ci seen église yi di ciy def li ñuy wax seeni julli di jàng seen li ñuy jàng di ci way seeni way di ko ca def di wax ne dañuy joxante ay cadeau di ndokkalante ñu wax ne xale yi am na ñu wax Baba Noël mooy ñëw di leen jox ay cadeau bu ñu nelaw bu leen Baba Noël moo xam ne day dund ci asamaan ci sa kaw lay dunde ñu ko def xale bi noo xam ne day gëm loolu laq kanamam am nu mel noo xam ne mel ni ab paala lépp ñu yëg ne loolu dafa nekk loo xam ne mun xarif la lu jadd aw yoon la lu soy lool lislaam la li ñu feetu nag di ko wax année bi jeex na ñu koy feetu di wax ne tey la 31 décembre année bi jeex ñu ngi dudd benn année bu bees loolu nit la koo xam ne ñuy wax grec ak roman ñoo ko jëloon kon loolu ay feet la yoo xam ne feetu payen la yoo xam ne ay xërëm lañ coon jaamu loolu ñoom ñoo ko def ginnaaw nag romain yi bi ñu demee nag ba dugg ci diine chrétien am na yoo xam ne dañ ko indaale woon ñu amoon doole lool dañ indaale woon nag raxbaan yi daal koy saxal daal ko cay boole mu nekk seen shaa'ir nekk seen feet ñu sos ko ci mu am doole lool ci diine chrétien waaye mus si caa bokk mus caa nekk waaye li nga xamee ne muhaqqiquun yi nga xamee ne chercheurs yi nga xamee ne ñoom dañoo yëg nekk ci wàllu ak chrétien wax nañ ko mooy loolu kat ñi doon jaamu ab jant ñoo ko jàppoon mooy li nga jàpp tey jii ne li mooy juddug yàlla juddug yonente yàlla Isa boobu loolu la woon waaye nekkul woon ne kon da caa juddu woon waaye ci ay nax rek la ñuy dund ñun jamono ji ci ay nax la ñu nekk ñoom ñu bari di gëmal sax ne seen diine ji nekk ñoom waa Occident yëpp nee na diine ji rax na wàllu alwasaniya wàllu ay xërëm ne na ci ay payen mi ngi ci ñoom gëm na ñoo xam ne ci ñu dëgg ci ñoom damañ ba wax loolu ni am na loo xam ne moom nekkul diine joo xam ne diine joo xam ne ci ay saal noonu waaye ay wàllu xërëm la ay wàllu faramasoñi la waaye nekkul loo xam ne diine la kon yow mbokku jullit mi ñu ngi yëg ne ñaari feet yooyu mooy le 24 boobu ñuy def ak 31 bi ci jamono ji dafa nekk mbir mu màgg lool ci xeet woowu ñuy wax xeetu ay chrétien mooy nasaara yi waaye bu yemoon ci ñoom rek nga ne kon yëf yi kon doy na amul problème l'islam bi ñu am doole
dañu leen aayoon ne feet yi moom bu ngeen ko fësal na ngeen ko yemal seen biir lislaam bi mu ne ba am doole ba tijji Saam tijji Misra nga xam ne dafa amoon ay chrétien ay fa ne woon da woon gis mukk ñu koy fësal di ko fësal seen i feet waaye dañu ko def seen biir rek réewu lislaam yi loolu moo fay am waaye bu demee ba tey yi nag jullit ñi ñoo ko gën a sax ñoo ko gën a bëgg jullit ñi ñoo gën a yàkkamti feet gi loolu boobaa kon day wane ne kon jullit ñi kon dañoo sooy seen diine waaye ànd ak suñ média yi moo xam yi nekk fii la wala ñu nekk bitim réew yépp ni ñu koy rafetale def li ñuy wax laar boo xam ne nekk bu nawel bi jël ko teg sa télé lamp yay tàkk muy xëy nga koy seetaan loolu ku ne xam na ne ak réer la goo xam ne am na ci média yi waaye mi ngi woyafal li ñuy wax al wala wal bara ci xolu nit ñi di gën a sàggan nit ñi di gën a réer kon média yi li su yooyu rôle boo xam ne bu réeree lool la ci nit ñi di gën a mën a sooy seen diine waaye di gën a mën a sooy seen njàppu lislaam loolu média yi mi ngi ciy suyee bu rëy ndax ñoom ñooy gën a ñaax nit ñi di ci def ay rapport yoo xam ne ay reportage yoo xam ne da ci am lool nga dem ci journaux yi seen titre yu njëkk yi ñoo ko ciy def kon loolu day wane ne kon ñoom ñoo réer bu rek di gën a réeral nit ñi nga dem ba année buy jeex loo xam ne feetu diine la jël musiciens yi gën a mag ñu ciy tëgg di fecci loolu xam na ne ku ne xam na ne yëfu seytaane la waaye du yëfi lislaam du yëfi diine benn diine loolu yëfu seytaane dong la mu feeñ lool fës lool ci kaw suuf ñu sukkandiku ci taarix bi mooy dat bi ñu sukkandiku bay na jullit ñoo xam tey xamuñ ci latul islam dara xamuñ ci lan mooy taarix islam xamuñ weer wi mois d'islam xamuñ ci dara waaye mois bu nekk ak bu mu doon ci calendrier français bi ci calendrier bi nga xam ne mooy wax milaad yi mën nañ la ko wax mën nañ laa wax kañ lay jeex wax na ci lépp waaye taarixu islam yi nga xamee ne saxaaba yëpp ñoo ci dëppoo woon jàpp ko ca Omar def ko dat ba léegi tey jii ñoom réer nañ xamul sax ba ñaata at lañ amagul xamul ñaata ban mois nekk xamul kon dañoo réer seen diine dem jëli leneen loo xam ne ma ngi ca bitim réew waaye bokk yi feet gi nga xool ñaata lañ ciy def ay financement di ci financé di ci def ay financé yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ñaata nit la mën a jox ñoo xam ne amul luñ lekk ñu jox leen luñ lekk ñaata nit ñoo xam ne amul fun dëkk ñu jox leen seen ay dëkkuwaay ñaata nit ñoo xam ne génn nañ seen réew ngir alafa am ci ay guerre wala ci xeex ñu mën leen taxawu ci lii waaye dañ ko def dañuy jël ay milliards def ko ci ay làmp def ko ci ay pétard muy tàkk di xamut di fay di coow suñ paree defaat loxoy leen dem nga gis ay maires yi dañuy jël ay milliards def ko ci seen loolu seen waa gox ña ngay xiif ña ngay mar ña ngay ñàkk am fu dëkk nga jël ay milliards taal ay làmp rek ne tey la feet gi loolu ku ne xam na ne ak réer la ak sànkute la bu ñu waxee ne fii mu war a fet ñetti fan ñaari fan suñ xëyee na goo rafet jeex nit ñi continué waat seen xiif seen mar loolu ak sànku la kon ñu ne jëm ay jàlle woon rek nee na parce que lañ ci financé woon mën na juróomi 5 milliards dollars ci feet yi nga xam ne ñu ngi koy def ci réew yu mag yi damaa jël ne kon réew yu ndaw yi nga xam ne kon mi ngi ci suuf kon loolu su amee médias yi di jàpp ay seconde taxaw di xool naan ma ngay wàcc ba wàcc ñu commencé taal pitaar yi di ko def loolu mbokk yi ak sànq la ay waxtu ak sànq la ci alal ak sànq la ci aw xeet ak réer la goo xam ne war nañ koo wattandiku ko baax a baax nga delluwaat ci la yàlla bëgg nga xam ne loolu wasandi yàlla rek nekkul loo xam ne ak diine la waaye dañ koo dugal ci diine yi chrétien laa yuhibbuhu llah wala yarda yàlla bëgg ko te gërëm loo képp koo xam ne da cee bokk nag ci jullit ñi mu feetoo ak ñoom wala sax mu dem teere fa ni feete wala mu ci joxante ay ndokkeel di la ndokkeel di la envoyé message naan la envoyé ndokkeel ci nouvelle bi wala di feeñal mbégteem nga xam ne loolu kon mi ngi saxal shaa'ir boo xam ne yàlla gërëmu ko yàlla bëgg ko yàlla bëggul loolu te yow mi ci nekk doo dara lu ak sori yàlla maanaam li ngi yow mi ci nekk jàpp naa jege yàlla doo dara lu sori yàlla ak merum yàlla yoona na ñun waa lislaam ñun waa diine lislaam yàlla dañoo joxoon ay feet jox ñu ay shaa'ir wa man yu'azzim shaa'ir allahi fa inna min taqwa alqulub kon war na ci ñun ñu bañ di roy benn xeet boo xam dafa réer ci jaamu ay xërëm ci jaamu wax lu luñ sos la nga cay topp di ca réeraloo di ca mbëmbaloo
yàlla neewoon na yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha joxaa la sharia mooy lislaam topp ko day métti lool nag waaye danga ko topp ñi xamut ñi réer bu leen topp waa tattabi ahwa allazina la yaalamun ñoom jàngul diine xamul diine pare di wax yow moo leen topp ci loolu nee na yow moom kon boobaa bu ko defee kon da nga nekk ak réer te nit ñoo ñi nga xamee ñoom ñooy wax di wax ak yow di la bàyyi loolu li ngay wér ci lislaam di la topp loolu li nga xam ne ay caaxaan nga topp ko yégal ne innahum lan yugnu anka min allahi shay'a nit ñooñu mun a jëriñ ci yàlla dara bis dana ñëw mu la takkee ba suul la nga bëggoon lu neex nit ñi ba ànd ak nit ñi bis booba loolu dana la sànq nit ñi bul xool leen neex ñëwoo fi ngir ñoom da nga fa daje ak ñoom kon sul bàyyi li la tax a jug di xool li nit ñi bëgg ci yow nit ñi bu la gërëmee tamit bis la ñëw ka la gën a bëgg moo lay sang moo lay sàng moo lay suul mooy dem bàyyi la kon dëkkwaay na nga xool la yàlla gërëm summa jaalnaaka ala shay'in min al amri jox ko ndigal na ko nag fattabiha topp ko bul taxaw di xoolee bul taxaw di seetaan na nag bu topp ñi nga xamee ne dañoo topp seen bànneex kon yëf yi ay bànneex la mais du lislaam du diine du benn diine waaye bànneex la kon jullit bi na wattandiku loolu bu baax a baax na wattandiku def loolu médias yi suyee ci loolu bu rëy ba ki dem maa ngi dégg koo xam ne rapporteur ci làmb ji la nekk sax kooku nga xam daanaka ci diine dafa sooy lool waaye di wax ne feet yi kat neen moomuñ ko ñun jullit ñi waaye nga togg ci say ginaar nga yor sa course di wax laa ilaaha illallaah loolu xanaa moom daa néew ci ah kay boobaa kon yow yaa ngi ci réer loolu sax mooy gën a réer jàpp nga yaa ngi ci jaamu yàlla yow ndax kay dem sax ci 31 mu dem ci baal bi dem ci baar ba sax naan sàngara mën naa xam ne mën naa mooy yàlla dem te fa ni fecc mu fecc mën naa xam ne am na lii moom du islam lii moom mooy yàlla la waaye bis boobu nga jël sa sopp sa cin nga togg di togg leneen xale yi yëg ne tey feet la ci seen kër gi loolu yaa ngi sos ci xale yi ak réer yaa ngi def ci xale yi ak sànq nga mun a nag nga yar sa course di wax laa ilaaha illallah loolu xanaa moom yàlla di ci wax dara ah kay loolu sax moo gën a yées ndax da ngay topp ci yàlla loo xam ne ak réer la jàpp nga nii def jaamu yàlla la fekk mooy yàlla la yëgoo ne ni jëfe nekk jaamu yàlla bàyyi tamit jaamu yàlla la bis boobu dangaa war a bàyyi waroo def jaamu gi bàyyi gi mooy jaamu yàlla kon nga yëg ne di leen ndokkeel ci loolu koo xam ne dafa sujjóotal pour yàlla lay sujjóotal moom lay sëggal sujjóot mu feeñ loolu nga gis ko ci jàmm ñu jaamut ay xërëm di màggal di sujjóotal loo xam ne du yàlla ndaka yow jullit bi nga mën a di dem koo xam ne loolu nga koy ndokkeel ci loolu kon ñàkk dégg sa diine la waaye sooy sa diine loolu la waaye ñàkk xam ne ñu wax saa islam la ñàkk koo màggal la mboolem nag li ñuy wax ay nos ci alxuraan dafa ñëw ñu jàngal lépp dañuy wax ñu njëkkoon ne jiitu woon na mel na ca baax ñi topp leen ne ca réer ñu sooy leen yàlla walaa yakunu kallazina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum walaa takunu kallazina tafarraqu waxtalafu yàlla day wax ne yéen jullit ñi bu leen mel leen jiitu woon ña ma joxoon téere mooy juif yi ak chrétiens yi bu leen mel ñooñu dama leen jox téere ba yàgg lool suñu xol yi mujj wow koŋ ñu nekk ci ak réer ñu sensé ko tey jii jullit ñi dañoo réer lool seen diine ji réer lool seen téere bi di alxuraan moo tax tey jii ñu nekk ci ak réer yàlla nag ne bu leen topp ñoom du leen nuru ci dara ci loo xam ne wàllu diine la loolu du leen ci topp ndax ñoom ci ak réer lañu nekk waaye tey jii ñoom neen dañuy feetul yonent yàlla Isa ak juddam ak ngénteem waaye tey jii ci Sénégal ci réew yu jullit ñaata nit ñoo xam ne dañuy taxaw di feetul nit ku baax ne ki daa baax kat atum juddoo woon la ñu màggal wala atum faata woon la ñu màggal kon loolu kon du diine lislaam waaye dañ koo copier faneen wala léegi ñu ne dañuy def dara ngir di moo jullee woon fii dafay jaawoon julli fi ñun tam chaque année ñu dem foofa di fa màggal kon loolu tamit du diine lislaam waaye dañ koo copier faneen kon diine lislaam nga noppalu sa bopp yëgal ne feet yi am ñaari feet rek la mooy korite ak tabaski te feet yooyu jaamu yàlla la mais du feeti fo du feeti tëgg du feeti caaxaan du feeti mbumbaay waaye feeti gét dane wa man yu'azzim sha'a'ira Allah wa litukabbiru Allah di nga day joxe jaamu yàlla ñu màggal yàlla di tudd yàlla di bàkk yàlla waaye nekkul feeti naan sàngara wala feeti jaxasoo góor ak jigéen wala feeti di njaalo loolu du feet waaye loolu mooy yàlla la yow jullit bi nag
bu ne man ka damaa wéet ci lii nit ñëpp a ngi dem ci lee ni ma nekkee ku wéet daa nekk loolu da nga wéet dafa mett waaye nag yéen yàlla waxoon na ñëpp yàlla lépp la leer ne woon na wa in tuti aksara fi ardi yudilluka an sabilillah soo toppee ñëpp ci kaw suuf daan la di leen ci yoon yàlla bi alxuraan du tagg mukk mbooloo walakin aksarum laa yaalamuun walakin aksarum laa yashkuruun walakin aksarum laa yatafakkaruun lay wax laa yaqiluun ñi ëpp ci nit ñi xamul lay wax yow nag boo toppee ñu ëpp ci nit ñi boobaa yaa ngi ci ak réer danaan sànq la yudilluka an sabilillah dañuy réer ci yoonu yàlla wi kon jullit bi rikwaay na fexe ba néew googu mu néew ci diineem bum ci am benn damaa wéet damaa metti daa metti déedéet waaye nooy ci rek bis dana ñëw léegi lay nekkoon mooy dëgg waaye sul xool mbooloo mi kon yow jullit bi na nga yéemu na lool tey jii leen ci nit ñi ni ñu amee lool ak tashdid ci feetu kilifa ñu ne yéen ko dañuy tar lool yéen man feetu ma man damaa am rek année bi mooy jeex ma bëgg rek di bëggal sama njaboot yéen dañuy tar lu tax ngeen wax loolu dafa xaraam loolu dafa wax ne ko kon dafa amul dégg ci sharia waaye diine dañ ko war a aar diine dañ ko war a aar dañ ko war a sàmm ba lépp loo xam ne bokku ci ñu génne ko lépp loo xam ne nuroo la ak ñeneen ñoo xam ne du lislaam ñu araamal ko dindi ko ci lépp loo xam ne dañ ko ci bëgg a def te bokku ci nga taxaw sàmm ko wa man yuazim sha'air allah wa tilka xududullahi fala taxtaduha yàlla yi la yàlla tegal nañ ko jëfe rikkaay buñ ko jalgati buñ ko yàq kon da nga des ñu wala yëpp li ñu bëgg mooy bëgg diine yi des ni meloon jamono ja ba mu wàcc alayhi salaam nekkoon diine ci wicc nekkoon diine yoo xam ne amul benn luñ ko raxee amul benn luñ ko yàqee kon loolu la ñu war def ci diine ji laa yadxulu fi shariati maa laysa minha lépp loo xam ne bokku ci nañ ko génnee buñ ko ci dugal waaye lépp moom nag ci la bokk buñ nangu kenn di ko génnee wala yaxruju anha ma huwa minha loolu mooy xifzu diin loolu mooy sàmm diine loolu mooy aar diine alladi takaffala allahu taala bihi qadran fi qawli subhanahu wa taala inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun diine ji yàlla ma ko wàccee moo koy aar ñëpp mënuñu maas ci ak réer ak lu néew dana am ñett nit ñoo xam ne danañ taxaw la yàlla bëggoon ñu nekk ca la yàlla digle ñu ngoy ca ak lu réer mi bari ak lu coow li bari loolu moom il faut mu am kaw suuf moo xam ku mu neex la moo xam ku mu naqari la waaye ñëpp mënuñu maas ci ak réer xeet yi moom ñëpp mënuñu maas ci ak réer dëgg la ñi ëpp moom dañuy dem ci ak réer ndax ñi ëpp jàngul ñi ëpp xamul seen diine ñu ngi julli ñu ngi woor waaye dañuy àndandoo rek mais xamuñ ci dara dañuy àndandoo de mais koy dajante ji sax ne ko nangam ci nangam la ko yàq mun lu ko wax sa diine la ko yàq mun la ko wax sa nangam la ko yàq mun la ko wax mi ngi def lu yàq diineem te xamu ko kon mooy xam ne kon dañoo sori lool diine dañoo toog seen bàyyi nekk jullit rek ñu nekk jullit waaye jàngun diine xamul diine loolu nag mooy musiba mi gën a màgg moo tax loolu jàll ñu kon wala ci nit ki mu sàmm diineem ba du ci yokk lu ci bokkul waaye tamit du ci nuróole ak kenn koo xam ne dañu tashabbuh ndax man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum yow mi xool ñeneen ñoo xam bokkuñ ci lislaam nga dem di nuróo ak ñoom seen yaa ngi def xamal ne kon yaa ngi ñoom yéen a bokk kon ñoom te na nga ñañ mel te nga mel fan jëm fa nga jëm kon jullit bi na ngoy ci diineem jàpp ci ñu ngi yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu am hidaaya ci islaam ñu sax ci ndax toujours del ñaan moo tax faate yàlla def ci ihdina siraatal mustaqim ñoo ngay ñaan yaa ngi julli boo nekkee ak njub di wax ihdina siraatal mustaqim kon da nga ñaan yàlla mu saxal ci ak njub kon yow yàlla ñoo koy ñaan mu saxal ñu ci ak njub bu ndaje ak moom mu gërëm ñu lépp loo xam ne sax nit ki bàyyi diineem la wala mu sànq diineem yàlla musal ñu ci ba nekk ci diine joo xam ne nekk diine xaalis diine ko diine naqaa day set wicci um na ko yàlla bëggee allahuma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din waj'al allahumma hadha al-balada aminan mutma'innan rakha'an wa sa'ir bilad al-muslimin اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نعوذ من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa aqim as-salat.